ma bëgg leen a wax rek ni mbir yi di doxe bu fekkee da ngeen a woote conseil municipal sama teewaay c'est de droit maanaam dama war a ñëw saa yu man soobee nag mën naa jël kàddu waaye bu fekkee yëf yi dafay tegu ci yoon munoo wax lu dul liñ fi waxtaane te liñ fi waxtaane boo ci waxee da ngay xaw a influencer vote bi donc nit ñi da nga leen di bàyyi ku nekk ak sa xel bu fekkee lépp jaar na yoon ba ñu voté loo ci am loo ciy dolli nga dolli ko ci noonu la mbir yi di war a tëddee waaye yëf yi dafa jaar yoon moo tax waxuma ci li fi jot a am ci discussion nag dama ci indi tuuti leeral gis nga délibération maanaam bu ne délibération am na ba conseil bi daje ba ñu def lecture rapport bi ba pare li ci topp mooy débat bu débat jeexee ñu voté mais débat tekkiwul ne lu ñu teg ci délibération rek faaw nit ñi wax ci déedéet bu leen wanee lu leen doy bu ñu ubbee débat bi bu leen neexee kenn bañ a jël kàddu bu boobaa dañuy jàll directement vote donc débat bi ña indi délibération bi dañ koy poser waaye conseillers yi ñoo ciy wax bu ci kenn waxul nag ñu dem vote c'est comme ça que mbir yi war a tëddee monsieur le maire bu loolu weesoo dama bëggoon wax rek fii conseil municipal Touba wax naa ko ci biir nekk naa ko wax fii nit ñi ñëpp dégg ci composition maanaam ci ñi ko séq jàpp naa ne conseil gënu koo démocratique ndax fii képp kuy maanaam këru diine am nga ko la fi toogal képp kuy catégorie socio-professionnelle yaa ngi fi xool leen conseil Sénégal da nga dem conseil yu bëri doo gis ku fa toogal borom sareet yi mën ngaa ñàkk gis ku fa toogal commerçant yi parce que parti politique yi ñoom ñooy def seen choix te seeni militant ak seeni responsable la ñuy choisir bu fa amul catégorie socio-professionnelle ñooñu duñ ci bokk ça veut dire quoi ça veut dire que tànn na nit ñoo xamante ne bii dana leen ñëw leen fekkee fi ñuy nasee boo yàlla defee nag nga fekkee fa ñuy nasee la la war boo delloo ci sa mbooloo muy la war mbooloo mi diggante ak mairie bi bala cee kenn sàmm yow mi nga xamante ne bii yaa fi ñëw di toogal mbooloo moomu yow yaay njëkk doon sàmm ça veut dire quoi ça veut dire que tey monsieur le maire yéen amoo leen problème pour budget problème bi ngeen am wax ngeen ko te xam ngeen góom mooy naka ngeen di def ba li war a jógee ci dëkk bi di ñëw ci commune bi jógee ci dëkk bi ñëw ci commune bi loolu nag kenn jiituwu ci ñi fi toog fii nekk conseiller et ça vous l'avez bien rappelé tout à l'heure te ñu bàyyi xel leen dañuy wax Touba deuxième ville du Sénégal waaye loolu léegi tey mu jeex de maanaam fii ay at dañuy wax Touba première ville du Sénégal loolu moom maanaam luy ñëw la ku gudd fan tuuti da nga ko fekk ndax na may màggee amul benn dëkk bu koy màggee te dëkk nag gis nga buy màgg day am ay soxla dana soxla sécurité dana soxla bérébu fajukaay dana soxla bérébu naanukaay dana soxla ay béréb yu dul jeex bu fekkee état bi dafa ne dama jël ci sama ay pouvoir ma jox ko commune bi li tax état def ko dafa xam ne dafa njaboot mënul fu commune soxlaa mu ñëw fajal ko la nga xamante ni bii moom la commune bi war a jël di ko fajee soxlay askan bi du ko mën a génnee lu dul ci askan donc ña war a fay taxe nañu xam ne bu ñu fayul taxe ñu ngi suuxal commune bi ña ngi koy sooxeel ndax fii ñu wax ne 2 milliards la PACASEN di joxe ñu ciy sant bu baax di ko gërëmee administration communale bi dinaa ci ñëw léegi mais lu PACASEN joxe ci 2019 2020 ak 2021 mënoon naa génn fii ba des ndax li fi nekk ci potentiel fiscal jegewuñu ko sax loolu nag monsieur le maire
damay conforter yow li nga wax sànq loolu jar na toog daje càmbar ko waxtaanee ko xool yoon yi nga xamante ni bii moom la ñu war a maanaam jël pour que loolu doon li tubaab di wax talon d'Achille maanaam soox ci doxalin bi ñu fexe nan lañ koy saafara et là moi je suis parfaitement d'accord ci le 8 ba le 15 ba le 20 ñu toog waxtaanee ko jéem a xool vraiment nan la ñuy jéem a génnee ci situation bi ndax li fi nekk ci potentiel kenn xamul nu mu toll mais exploité wuñu li des nag mooy monsieur le maire yi foofu laay terminer di wax ne budget bi ñun buñ tollee fii dañuy xool ci forme bi parce que fond bi moom après la parce que fond bi dossier yi day ñëw ñu càmbar waaye bu dee forme mën nañ jàpp ne mbubb buñ doon xaar ñu daggal ko daggal nañ ko et loolu ma ciy féliciter sa administration ak say commission ndax lépp luy étape ci budget commune bii ñu voté tey respecté ngeen ba ñu waree def vote compte administratif def ngeen ko ca jamono yi ko loi bi santé vote budget bii lépp luy débat d'orientation budgétaire te état bi ak loi bi santaane ko def ngeen ko ba ngeen ko war a defee def ngeen seen travaux de commission bi ngeen ko war a defee tey def ngeen seen budget voté ko te at bi jeexul loolu aussi muy performance parce que am na ay communes yoo xamante ne bii mënuñoo voté seen budget décembre waaye budget dëgg budget nag bu ñu koy wax voté ko décembre moo gën voté ko mois de mars wala voté ko mois de février loolu nag bu amee donc sur la forme du ma la ci def lu dul donc féliciter la yow ak équipe bi nga jiite donc di sant ñëpp di gërëm ñëpp aussi. ndaje mi li ñu ci doon li waraloon ndaje mi rek tey mooy dañu doon wote budget commune de Touba 2021 voté nañ ko arrêté ko ci 4 milliards 900 millions loolu nag gannaaw bu ñu defee fii orientation budgétaire bi ci ni ko sart yi waxee wa tëgg budget bi ci techniquement ci investissement ak fonctionnement ba arrêté ko ci 4 milliards 900 moom la ñu doon wate woon tey conseil municipal bi daje ñu wate ko à la l'unanimité donc loolu moo waraloon daje mi boo gisee am na tuuti bees ci par rapport ak budget yi ñu daan watee am nañ yaakaar ci ne lool danañ atteindre suñu objectif cette fois-ci ci at mi ndax dafa am benn appui bu am solo boo xam ne dañu ko chez nous te intégré ko ci li ci ëpp ñëw na mooy PACASEN bi ci partie bi nga xam ne war nañ ko see jot 2020 2021 2020 bi dafa ñëw en ret ñëw na 2021 bi ñu ngi koy chez nous bu ñu ko boolee ak li nga xam ne par rapport ak ñaari at yi moom la ñuy recouvrer yaakaar nañ ne dañu atteindre suñu objectif danañu am lu toll ni li ñu wate ci budget bi ci lu dul yenn jafe-jafe. xam nga marché bi keroog bi marché bi lakk 2 heures du matin boobu mu tàkk ba bisab tey bi commune bi mosu fa jóg ba nekk ba dañu fa affecté ñetti nit yoo xam ne loolu rek mooy seen liggéey ñu ànd ko ak représentant commerçant yi njiitu marché ambulant yi njiitu commerçant yi ngir di taxawu nit ñi nga xam ne ñoom la ci seeni alal yàqu waaye bul fàtte ne du ay cantine moo lakk ay centre commercial ñoo lakk yoo xam ne ay kër yi privé lañ ak taabal yoo xam ne ñoo nekk ci kaw tali bi ay tablier yooyu ñoo lakk du cantine marché moo lakk boo xam ne marché bi dafa war a jël ay responsabilité am jël cantine bi reprendre ak ko du cantine marché taabal la bu ne ci mbedd mi ak boutique boo xam ne nii ci biir centre commercial bi la nekk foofu la lakk bi amee ñi ngi waxtaan nag monsieur le préfet woote na réunion démb fii ñu xool centre commercial yi lakk ak tablier yi nga xam ne ñoo lakkale ak marché ambulant yi ñi ngi waxtaan ak ñoom pour délocaliser leen yóbbu leen ci marché gare bu mag ñu mën a nekk foofu en attendant centre commercial yi nga xam ne ñoo lakk forum civil dem na fa xool na ko mi ngi def rapport am xool nan lañ leen di joxe ordre ñu liggéey ak yan lañ ci war a càmbar bala ñu koo liggéeyaat. xam nga du commission yi am na des fois am na yenn président commission yoo xam ne seen absence dafa fés mais loolu réalité yi dëkk bi la dëkk bi moo am ay points yoo xam ne
ak commune bi ci boppam ay këri kilifa lañ yoo xam ne baatu commune bi tuuti na lool ci teg leen ay daan wala mu sant leen ñu def wala mu teg leen mu bàyyi ñaar rek ñoo ko mën ndigal loo xam ne dafa jóge ci sëñ bi généralisé ñëpp war ko appliquer wala loi boo xam ne nii loi bi dafay jóg tegu ne lii mooy droit bi dañ ko war a def loolu ñaar yooyu mooy li ko man mais dafa baatu mairie bi dafa am foo xam ne bu fa àggee parce que mairie mënul ñaari kër sësoo kii mu ñëw ne ko teg loi bi tegu na ko kii mu ne ko loi bi wàcc na la loi dafay tegu tàmbalee fii wa ñëpp tegu ci kaw ñëpp def seen dawaar waaye nag di fayu ñii di bay ñii loolu mairie da ko mënul te it lu yoon nanguwul loolu ñaar ñu bokk benn activité bokk benn infrastructure di liggéey kii am centre commercial kii am centre commercial nga ne kii da nga koy obligatoire da yoon loi bi day tegu ci kawam kii dañ koy exonérer mairie mënul exonérer kenn état moo mën a exonérer loolu mooy gàllankoor bi nga xam ne moom la commune bi am moo tax mënul maasale ci nit ñi di recouvrer li mu war a recouvrer. xam nga defe naa ne loolu defe naa ne échappé wu leen ci débat bi yaakaar na ne gis ngeen ne yëg am nañ parawaar nañ 250 millions ci forage yi nga xam ne problème mu manque d'eau bi nga xam ne mi ngi koy am ci màggal ak Touba parce que sëriñ bi moo joxe ndigal ne commune bi ak Maa Uramati ak hydraulique ak OFOR ak administration yi nañu bokk ñoom ñëpp dugal seen loxo ci ndox mi ne ma surtout commune bi na ci dugal loxom bu baax te jàpp ci loolu moo tax ñu parawaar benn 250 millions ngir forage yi ñu mën cee ànd ak OFOR ak hydraulique ak Maa Uramati diagnostiquer réellement lan mooy problème mu forage bi lan moo tax pression bi amul lan moo tax forage yi di coupé buñ ko àndee diagnostiquer ko ba xam ne lii la commune bi lim ci man mu yëkkati ko def ko li état bi man mu def ko ci ñu def ko ba nga xam ne beneen màggal bu ñëwee yaakaar naa ne lii ñu daloon daaw dootuñu dal loolu yooyu mesure jël nañ ko. wàllu sécurité comme li may wax li ci commune bi man rek benn commune ci commune Sénégal yi buy def ay brigade gendarmerie ak poste police amul commune Touba fexe na ba am ñaari brigade gendarmerie yoo xam ne da ko loué équipé ko jox ko gendarmerie indi fa ay éléments muy Ndindi ñoo commune bee ko def Touba Belel commune bi bee ko def police yu guy mbind commune bi moo loué ay locaux maanaam équipé ko jox ko police indi fa ay éléments donc mi ngi encore toujours rappeler ministère de l'intérieur pare nañ pour fépp foo xam ne nii yaakaar na ne point la boo xam ne war na am poste police commune bi mën nañu seet local bu fa commune bi jël réfectionné ko defar ko ba mu dëppoo sarti police maanaam mu équipé ko jox ko police mën faa yóbbu ay éléments ngir mën a renforcer sécurité. wax naa léegi posé naa benn conseil municipal bi ne leen dama bëgg ñu daje le 8 entre le 8 et 15 janvier waxtaan réfléchir ci recette bi ci nan la ñuy def ba mën a koo mu mën a yokk mais rubrique bi du problème bi dafay amul niche yi am na fi dama ne la budget Touba bu fekkoon ne ni Bambey ak Mbacké ak Diourbel di fayoo noonu la Touba di fayoo dañuy nekk ci diggante gàbbu 9 à 11 millions 11 milliards 9 milliards à 11 milliards mais malheureusement maanaam ci spécialité dëkk bi ak kenn ku ci nekk am loo xam ne commune bi sañu ko def directement donc loolu moo tax mënuñu àgg mais xam nga booy wote budget doo wote budget lii laa li mën a am ngay wote li war a am te mën a am loolu ngay wote doo wote ne lii laa mën a jot parce que impôt ab loi la boo xam ne nii wàccul kenn donc commune nag maire nag mënu ko dem suivi xam nga commune lan moo ko war ci budget tëgg ko ne ñii la toll fii laa koy jële jox ko trésor public fii ne moo war a recouvrer maanaam ànd ak administration bi ak force de l'ordre dem witti loolu indil ko commune du commune sax commune li mën mooy lii initier ko xalaat ko xam ne niche bi am na fi maanaam def na ko ci budget bi wate na budget bi ab maire bi ab signé na ko jox ko sous-préfet mu approuvé ko mu jox ko trésor